boo demee ci nitu yàlla yi nag aaya bi am na beneen firi waaye comme mbooloo mu nekk lañu tolloo nga wax loolu. afalam yasiiru ndax doxuñu fil ardi ci suuf si bu ngeen doxoon ci suuf si da ngeen gis lu leen yéem fa takuuna ba nekk lahum ñeel leen fa ci sabab sa takuunu nekk lahum ñeel leen quluubun ay xol yaaqiluun danañu xelu bihaa ca moom ca la ñuy gis wa azaanu wala ay nopp yasmoona yu ñuy déggee bihaa fa innaha li am ba am laa taamaa du gumba al absaaru bët yi bët du gumba de walakin waaye taamaa dana gumba al quluubu xol yi allati ya nga ne fi sudur ñu ngi ci dënn kon dégg nañ ko ndeka bët du gumba ndeka xol mooy gumba bu xol gumboo njub dootu ci duggati donte bët yi ñu ngi gis yal na yàlla musal ci ngumboy xol wa yastaajiluunaka ñu ngi sàkkoo gaawantu ci yow Muhammad bil azaabi ci mbugal naan Muhammad mbugal mi ngi ñuy dig na ñëw walan yuxlifa allah yàlla du wuute mukk wa adoo ak digam wa inna yawman benn bés inda rabbika fa sa boroom ka alfi sanatin mi ngi mel ni junni at mimmaa ta'udduna ci li ngeen di lim allahu akbar neen na junni at ci atu àddina benn taxawaay yowmal qiyaamati jotu fu ñu jëm benn bésu àllaaxira junni ati àddina mënu ko jot fan la nit jëm keroog waka ayin bari na min xaritin aw dëkk am na dëkk boo xam ne am laytu man yàlla maa niigal laha wa hiya zalimatu ñuy tooñ rek ma bàyyi leen ñu foog ne fàtte naa leen su ma topp akastuwaa mën a nuus jàpp ko fal masiru mujj waay bi ilee ci man la xul waxal yow Muhammad yaa ayyuhan naasu yéen doomi aadama yi innama ana déet man bu dul nazirun xuppaakoon laa mubinun gu bir lakum ñeen leen fa lazina amanu ñu gëm yàlla wa amilu sala ñuy def lu baax lahum dana leen ñeel maxfiratu njéggal ci yàlla wa rizqun ak wërsëg karimun gu tedd wallazina ña nga xam ne saaw ñu ngay dox fii ayat naa suñuy aaya di contre alquran mu'jizina am na mu'ajjizin am na mu'ajjizin am na rëccuñ ñu de ulaayka ñooñu ashaabul jahimi ñooy waa safara aaya bii di ñëw nag andi na yëngu bu rëy ci diin xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu nekkee Makka di woote dañ ko mujj embargo xam ngeen embargo mooy lii arab naan alxisaarul iqtisaadi kenn du jënd ak ñoom kenn du jaayante ak ñoom du ñu sëyante ak ñoom suñu jigéen duñu yanante ak ñoom ci teen bu seen kër di lakk bu ñu leen fayla ji suñu kër buy lakk bu ñu fayla si def nañ li Seydina Muhammad yonent bi woo sahaaba yi ne damaa bëgg ngeen dem Éthiopie Afrique am na benn buur te mooy Najaasi ku baax la suufam duñu fa tooñ kenn fukki góor ak benn kon ak ñeenti jigéen daal di ñëw Jidda war gaal dem foofu la Éthiopie am benn bés Seydina Muhammad di jàng benn aaya alquran ci sóoratu wan najmi ba mu jàngee aaya ba yegg ci benn bërëb naan seen yàlla yi waa yéen waa Makka seen yàlla yi di Uzza Mannaata Humbal yàlla yi du dara kese la neen la kii yàlla kenn dong la mooy ki aj asamaan si dékku ko ba geeweekul mu law suuf si déndu ko ba nekkul di baaj ba yonent wax la sujud ñoom dégguñu li mujj a wax ñoom waa Makka ñu daal di kontaan Muhammad tudd na suñu yàlla yi sujud nga jëfu seytaan waa Makka yëpp sujud ànd ak moom ndekk loolu amul li mujj ñoom dégguñ ko seytaan yi li mu leen déggloo mooy ba mu tuddee seen yàlla yi naan kese la neen la kii yàlla mooy yàlla rek mu sujud ñu foog ne seen yàlla yooyu la sujudal xibaar googu tasaaroo ña nekkoon Éthiopie dellu siwaat ne l'islam am na jàmm ndekk ci la musiba gën a yokk ñu daal di gàddaayaat juróom-ñett fukki nit ak ñett ak fukki jigéen ak juróom-ñett ñu gàddaay dellu Éthiopie te mooy Habasha lii mooy ñaareelu gàddaay gi yàlla na nag yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kilifa buy wax na wax lu leer lu ko mooy seytaane dana boroxlu dugal ci leneen déggloo ko nit ñu foog ne loolu nga fekk waxu loolu kon dégg nañ ko kon mbir maa ngi noonu la yàlla nee na wa ma arsalnaa musu ñoo yebal min qablika loolu njëkk min rasulin ci benn yonant benn rasul wala nabiin du caagal ku ñu sol mbóot
illaa bu dul isa tamanna bu yàggee di mébét ay nitam jub yàgg di tudd seen yooyu alqaa dana booral seytaanu fi umniyat yi ca mébétam yooyu lu bokkut ak la mu waxoon waaye fa yansaxullaa yàlla dina far maa yulqi seytaan li seytaan di sànni su ma yuf ki mu topp moom yàlla dina xereñe allahu aayaat yi ay aayaam walla yàlla alimun aji xam la ne seytaane booral waaye xakimun aji xereñ nga dana dindi loola la li yajaala dana def maa yulqi seytaan li seytaane di booral fitnatan mu doon fitna lillazina ñeel ña nga xam ne fii qulubin nekk na seen xol maradun feebaru naafeq wal qaasiyati ak ña nga xam ne aji wow la qulubum seen xol ya wa inna zalimina naka tooñkat yi ëllëg la fi shiqaaqin ñu ngi ci ŋaayoo baidin gu sori njub wala yaalama dana xam allazina utul elma ña yàlla may xam-xam annahu naka lim alquran gi alxaqu mooy dëgg min rabbika boo sa boroom fa yu'minu danañu gëm bii ci alquran gi fa tuxbita dana col-coli xulubum seen xol lahaa jëm ci alquran wa inna allah naka yàlla la haadi yàlla mooy aji jubal allazina amanu ñu gëm ilaa siraatin jëm ci yoon mustaqimin yoon gu jub kocc wala yazaalu du deñ mukk allazina kafaru ñooy weddi foo leen fekk fii miriyati ñu ngi ci werante minu ci alquran xataa taatiyoon bi dikkee leen assaatu tukki àddina baxtatan ci mbetteel aw yaatee wala dikkee leen azaabu yowmul mbugalu bés aqiimin goo xam ne dafay jël mbétloo bu yowmal qiyaamate nguur yëpp dana jeex ba mu des nguuram yàlla duñu wax kenn ministre la wala député la wala ambassadeur la wala roi la wala kii empereur la wala prince la al mulku nguur yowma idin yowmal qiyaamate lillah yàlla rek moo ko moom yaxkumu yàlla dina àtte baynoom seen diggante fallazina amanu ñu gëm yàlla wa amilu saala ñuy def lu baax fii jannaatin ci ay aljana lañ nekk fii jannaatin naim aljana yu ànd ak xéewal wallazina kafaru ñu weddi wa kazzabu ñuy fenloo bi ayatina suñu aaya fa ulaayka ñooñu lahum dana leen ñeel azabul mbugal muhin nguy doyadil wallazina haajaru ñi gàddaay bàyyi seen kër ngir yàlla fii sabilillahi di liggéey ci yoonu borom bi su ma topp qutilu reyeef leen aw maatu wala ñu dee fa ñu demoon la yarzuqannahumullah yàlla dina leen wërsëgal rizqan xasana wërsëg gu rafet te mooy dinañ dugg aljana wa inna laa naka yàlla la huwa moom xayru raziqina moo gën ci wërsëgalaakooni wala yudxilannahum dana leen dugal mudxalan dugguwaay yar daw noo goo xam ne dinañ ko gërëm wa inna laa naka yàlla la alimun aji xam la xalimun yàlla aji lewet la wa man aqaba képp koo xam ne mi ngi fayantiku zalika mbir mangoog nettali nañ lépp ba mu leer la wa man aqaba képp kuy fayantiku dañ koo tooñ muy fayeeku na yem ci bi misli kem maa uxiba la nga xam ne tooñeef na ko mbugaleef na ko bii ca loolal waaye yaru fayeeku moo gën a métti yaru tooñ waaye su moto buriya ndeem beeweef na ali ca moom dañ ko tooñal muy fayeeku ñu saqatoo ko duma ko la yansurannahu llahu yàlla dina dimbale kooku inna allah naka yàlla afuwun balaakoon la rafun yàlla jéggalaakoon la zalika ndimbalu yàlla googale seet leen bi anna allah naka yàlla yuulijul layla yàlla mooy roof guddi fi nahaara ci bëccëg wa yuulijul nahaara yàlla mooy roof bëccëg fi leeli ci guddi yenn jamono bëccëg dana doon fukki waxtu ak juróom guddi doon juróom-ñeent waxtu muy 24 heures da ngay liggéey ba sonn du guddi yenn jamono yi bëccëg doon guddi doon fukki waxtu ak juróom bëccëg doon juróom-ñeent waxtu ba ngay xëy ak ba jant bi di soow yëpp di benn am na réew yoo xam ne ñoom danañ def ñetti weer ci guddi lañu nekk duñ gis jant bi mukk fekk jant bi mi ngi wàcc ba ñëw ci suuf ci degré 66 waa pôle nord yëpp ci guddi la ñuy nekk ay ñetti weer nekk ci guddi waaye bu jant bi di yéeg ba yegg 66 degré ci kaw daal di passé ligne bi ñu tuddee cancer tropique du cancer da ngay gis ñooñu mun nañ def ay jamono ci bëccëg la ñuy nekk wala bëccëg doon juróomi waxtu daal di guddi nga dem ba minuit yaa ngi gis jant bi lii ku tukkiwul jàngoo ndax da nga ràññee lii déedéet boo jógee da ngay weddi nan la nit di defee ci bëccëg ñetti weer ahankay boo demee pôle nord wala nga dem pôle sud
te mooy al qutbu shamal ci kaw wala qutbul janub noonu la mel mooy fi ñu tuddee Greenland wala Iceland wala nga dem Alaska ci kaw Canada noonu la mel yàlla suñ borom nee na wa anna laa naka yàlla samin aji dégg la basirun aji gis la zalika loolu mooy bi anna laa naka yàlla huwal xaqu yàlla mooy dëgg wa anna maa yad'una lépp lu ñuy jaamu min duni walis yàlla huwal baatilu mooy neen wa anna laa naka yàlla huwal aliyu yàlla mooy ku kawe kenn tiimu ko alkabiru yàlla mooy ki ngand lépp ci moom lañ xaj alam tara ndax gisoo anna laa naka yàlla anzala moo wàcce mina samaay ci li leen tiim maa am ndox jógewul ci asamaan si de déedéet ndox mi ngi jóge ci ñetteelu niir bi mooy musnu boo paasee niir bu njëkk bi mooy sahaab nga ñëw ci niiru ñaareel bi mooy dabaab nga ñëw ci niiru ñetteel mooy musnu tubaab bi naan ko mousson ci la ndox di jaar moo tax buy taw avion jaar ca kaw du tooy bu demee ba noor niir yi yéeg ba fukki kilomètre ak juróom-ñett bu demee ba nawet niir yi wàcc ba ñetti kilomètre buy taw ñu ñëw ba kilomètre ak genn wàll bu jigéen di lay ni muy jëlee tame sunguf bi wàcc sànqal bi des ci kaw noonu la niir yi di layee ndox mi balaa muy daanu doon benn baaru galaas yàq bopp nit ñi wala mu toj kër yi lii est-ce que ñun ñu ngi koy yëg mbaaxab kan la borom bi kon nañ dellu ci moom jaamu ko fa tusbihu dana xëy al ardu suuf si bu tawee suuf si yëpp xëy muftaratan di aji naat inna allah naka yàlla latifun yàlla mooy ki yemb mooy ki teey ku mu àndal da nga yemb te da nga dal da nga teey xabiirun yàlla aji dañ kumbala na ngeen bàyyi xel ci latif na ngeen koy jaamu bu baax a baax ndeysaan am na benn nitu yàlla bu baax bu nekkoon fii ci Fass Kawoon ñu koy tëjee Hadiyatullahi Sumun benn bés dafa dégg am kenn ku naan latif tur bu yàgg la da nga ko téye lu yàgg te doo am lijaabaam dafa ree ne déedéet xanaa boo xamul latif waaye latif boo ko téye benn tur yàlla gën a ko gaaw mu ne yaa latif fekk teraanga day tàbbi ci loxoom yàlla ko yàlla fay yaa rabbi faatu na tey doomam mooy xalifaam yàlla na yàlla dëgëral leen yaa rabbi kër gu baax la mu ngi tabax jumaa joo xam ne bés bu yeggee lislaam dana siggi yàlla na yàlla may leen doole yaa rabbi latif secret yàlla bu rëy la gis nga boo bindee taalibun nga bind matlubun mooy tolloog latif téeméer la ak ñaar fukk ak juróom-ñeent kii wut ak li muy wut taalibun matlubun kii wut li muy wut boo ko wàccee mu ngi doon téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent mooy tolloog latif nee nañu rahim rahmaani benn yërmande la rahim juróom-ñeent fukk la ak juróom-ñeent pour àllaaxira rahim ñaari latif moo tëdd ci biir téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ba ñaari yoon mooy tolloog rahim muy ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett boo ko téye da nga yegg fa nga jëm de même bu jigéen di matu mu koy jàng yaa latif dana muccul tur bu tuutiwul la du turi xale de na ngeen ko di zikar doonte saa su ngeen jullee ngeen de ko juróom-ñeenti yoon baax na de loo sumb dana sotti loo jéem dana antu fi nga jëm da nga fa yegg de maa ci yàlla def barka ya rabbi lahu aji nekk la ñeel yàlla maa fi samaat lépp lu ci asamaan si wa maa fi l ardi ak li ci suuf wa inna allah naka yàlla la huwal ganiyu yàlla mooy ki oomle soxlawul dara ci jaam yi alhamdu mooy ki jagoo cant alam tara ndax gisoo anna allah naka yàlla saxara yàlla moo tàggat lakum ñeel leen maa fi l ardi li ci suuf si wal fulka seet leen bato yi tajri di daw fil bahri ci géej gi bi amri ci ndigalu yàlla wa yumsiku samaa yàlla moo téye asamaan si an taqa balaa muy daanu alal ardi ci kaw suuf si illaa bi idni xanaa cooberam kër bu bëggee mbugal rek mu def inna allah naka yàlla la raufun yàlla aji ñeewenti la rahimun aji yërëm la binnaas ci nit ñi wa moom yàlla allazi yàlla mooy buur ba nga xam ne ahyaakum moo leen dundal ci seen biir bàyyi ci seen ndiggu bàyyi su ma yumitukum topp ngeen juddu mu rey leen ci àddina bi su ma yuhyikum topp mu daal di leen dekkal ci seen biir bàmmeel nit dana dekk ci biir bàmmeel de buñ la suulee rek bakkan del siwaat ci yow nga dégg tànk yaa ngay dem te gisoo leen nga xam ne ni nga doon déggee néew ya tey kenn nga ci ñoom ni nga doon jaalee tey ñu jaale la ni nga doon jooyee ni tey ñu jooy la
ni nga doon defalee ay jirim tey ñu defal say doom, ni nga doon demee di jaxal tey ñu jaxal ci yow noonu. malayka bi dina cippeelu penku ba gën a sori, ay xefam lay xoppee suuf si, ay xefam comme ni caterpillar ni muy xottee tëli. bëtam moo gën a xonq jant buy génn, baatam moo gën a riir asamaan su dënn. bu ñëwee ne la man rabbuka, bindal nga ne ko lu mooy bindee, mu dagg sa càngaay bi jox la. bindal ana xalima bi, mu xëcc na sa wee ngi nii, wee boo mu sono dog del si na. bindal mu ne ana encre bi mu ne sa tufli, man rabbuka kuy sa borom, wa man nabiyuka kuy sa yonant, wa ma diinuka luy sa diina, wa ma daliluka luy sa tegtal, alquranu dalili wallahi, wa ma qiblatuka luy sa penku, alkaabatu qiblati, wa man hum kaanu ixwaanuka ñan ñoo doon sa mbokk julli di. mu ne la tëddal naka séet bu wàcce ci kër jëkkëram ni ñu koy teeroo, tëddal. mu xotti pax dem teg ko ci aljana, sa barsax di sedd rek. yal na ci yàlla boole yaram. bu la laajee nag fekk doo jullit nga tiit, kuy sa borom nga ne yow, mu dóor la mbool dem boobu ba nga nuur ci juróom-ñaari su mu daal la xacc génne la. kuy sa borom nga waxal ko mu dóoraat la, lépp gën a dégg sa yuuxu ba mu des nit ak jinne. suuf si naj la ba sa faaru càmmoñ fekk sa faaru ndeyjoor, yow kenn ci pax bi. gaa yaa ngi ci kër ga di lal ay basang ci ron garab yi di naan galaas yi, di rey yëkk yi di ko giiroo. yéen añ ngeen naan ngeen galaas, siro bi yegsi na foofu, yow yaa ngi ci biir bàmmeel ñu lay dund. dellu leen ci yàlla. bu waa mu xotti la benn pax comme château d'eau ak robinet, mu xotti la pax ba jahannama, sa barzak di tàkk ba yowmal qiyaamati. yal nañu yàlla musal ya rabbi. moo tax bu ñu suulee nit mun ngaa taxaw daal di ko defal talqiin. ñun nag miinuñ ko, boo gisee man du ma ko def. boo ko defee ñu foog ne xam-xam yu bees nga jëlee ci réewu naar yi, te lislaam la de. bu ñu suulee nit da ngaa war a taxaw ne ko diw doomi diw, bul fàtte mukk ci li nga dundoon te dee ci, mooy baatu laa ilaha illallah. bu ñu la laajee kuy sa borom nel yàlla, sa yonent bi nel Muhammad, sa téere mooy alquran, sa xibla mooy penku, say mbokk mooy julli bi. bu malayka yi ñëwee dañu ne luñ fiy wutal, liñ ko war a laaj yëpp waxal nañ ko ko, nañ dellu. kon loolu mooy talqiin. waaye nag boo ko defee ñu ne kii dafay jaay xam-xam, déedéet, téere yi ñoo ko bind, waaye ñàkk a jàng moo fësoon. boo àndee nag ñi xamul ne lu bees la, fekk téere yee ko. waaye nga muñ rek, mbooloo mi yëpp bés bu jàngee, boo defee kenn du baatal. woote ndànk-ndànk la, boo yàkkamte rek nga ñàkk ay nit. yal na yàlla dimbale ñu yaa rabbi. ngeen gën a góorgóorlu. balaa ngay tëral nit wàllu penkoom tibbal, nga jàng ci laqad jaakum ñetti yoon, digg ba jàng laqad jaakum benn yoon, tànk yi nga jàng laqad jaakum benn yoon, ñetti yoon muy juróom-ñaar nga wis ko. jàng inna anzalnaa ñetti yoon, inna anzalnaa benn ci digg bi, inna anzalnaa ñetti yoon. am na lu ñu bindoon ci loosu Sayyidina Muhammad, ci diggante ñaari loos yi, mooy tampon yonant bi ko Jibril dóoroon keroog ba mu xottee dënnam, génnee lumbu seytaane. mi ngi mel ni nenu gannaaw bu ñu xaaj ci digg bi, juróom-ñaari kawar ñu ngi ci saxoon, ñu ngi ci bind ay baat. bàmmeel bu ñu ko bind tëral ci boroom, malayka yi dikk duñ la tiital, dañuy seet ki nga gënoon a bëgg sa dund, ñu jël melokaanu kooku ñëw. lii moo ma doon wàccee biir bàmmeel ngir def yii, waaye ma mus ci am ñaari fitna yu rëy. ñu naan nit ki ne dafay des ci toolam, kenn ku nekk am nga ay taalibe, boo demee na nga des ci ñoom, waaye fu nekk fekk yërmande la. kuy paas dëkk ak dëkk di julli jumaa sa gannaaw, doo woote mu wuyu la, li nga xam ne lii moo koy mucc la, bu génnee def ko. waaye tey sëriñ si seen amuwaay daraja mooy ci dëj yi, lii ay gaaf la. ngeen di nemmeeku bu nit faatoo du ma di dem damay jaale ji, ñu foog ne yëkkati kii la wàcce kii la, déedéet, ay choc la rek, bañ a xaccoo ci biir sëriñ si rek. bu la nit dénkee boppam, bu faatoo nga defal ko, bu la dénkul boppam kam ko dénkoon bàyyee ko, lii dong la. waaye nee nañu ayatul baraka ak ayatul salaam, même bu ñuy sang néew ngay tànk ndox di ko sotti, nit tilimam di wàcce noonu la bàkkaatam di wàcce. léegi nag dañuy dem salle de mort rek daal di jox kenn fay ko mu daal di ko patami. waaw boo bëggee sa nit da nga ko def loolu. nañ dellu ci yàlla, nañ dellu ci yàlla. yal na yàlla dimbali ñu yaa rabbi.
yàlla suñ borom nee na lu mu tëdd alam ta alam ok innal insaana naka doomi aadama la kafun aji weddi waa kon la li kulli ummatin askan bu nekk jaal naa defal nañ ko man sakan anamu jaami yu nam um ñoom naasiku nun la ñuy jaamoo borom bi te muy sunnay Seydina Muhammad ngir yi bëri na lool falaa yunaasi on naka bu ñu xaccoog yow fil amri ci mbir wadu na nga woote ilaa rabbika jëm sa borom innaka naka yow la ala hudan yaa nekk ci njub mustaqimin gu ne kocc wa in jaadalooka bu ñu dagge wanteeg yow faqul na nga ne allahu yàlla alam mooy aji xam bi ma taamaloon ci lu ngeen di jëf allahu yàlla yaxkumu dana atte baynakum seen diggante yowmal qiyaama ba ci pénc fii maa ci lépp loo xam ne kuntum nekkoon ngeen taxtalifu na di wuute fii ca loola la alam taalam ndax xamoo ne anna allah naka yàlla yàlla mu xam-xamam fës na maa fi sama li ci asamaani wala ard ak suuf inna zalika naka loolu fii kitaabin yàlla bind na ko ci téere ba ci lawhul mahfuz inna zalika naka loolu yasiru lu yomb la àlallah ci yàlla wa yaabuduna doomi adama ñu ngay jaamu min duunillaahi walis yàlla maalam yu nazil bii loo xam ne wàcce wuñ ko sultaanam benn lay amuñ ci benn preuve wa maa lahum déet di leen ñeel bii ca loolu elmun benn xam-xam wa maa li zaalimina déet di ñeel tooñkat yi min nasirin kenn ku leen dimbale wa izaa tutla alayhim boo leen jàngalee aayatuna suñuy aaya bayyinaatin leer naññ boo jàngalee nit ñi aaya yàlla te arifu da nga xam fii wujuhi lazina kafaru ña weddi yàlla da nga gis seen kanam al munkar dañoo sib mbir mi saa sooy wax yàlla am na ku mer bugg laa déglu ngir foog na da ngaa xam jikkoom wala melokaanam di ko nettali yakaadu dana xaawaat yastuuna di bëgg a song bi lazina yatluna alayhim ca ñay jàng ci ñoom ayatina suñu aaya xul neel afa unabbikum ndax du ma leen solol bi sharrin lu gën a bon min zalikum ci loolu annaaru safara waadaha la yàlla dig allahu yàlla allazina kafaru ñi ko weddi wa bi isa aka bon almasiru mujjuwaay bi ñay tëb di dal yàlla ne ne weñ sax mënuñ koo bind melentaan moo gën a tuuti bakkan mënuñ koo def tëgg nañu weñ mu naaw waaye bakkan ba ilaa yawmi diini kenn du ko def ko dul yàlla duri yaa yoon naasu yéen doomi aadama yi duri ba saddeef na masul misaal fastami na ngeen déglu lahu ñeel ko inna lazina ña nga xam ne tadu nañ ñu ngay jaamu leneen min dun laay walis yàlla lan yaxluqu mënuñoo bind zubaaban weñ sax wala ijtama bu ñu daje woon lahu it duñ ko mun seen xërëm yi ngeen di jaamu bu weñ tongoon seen kaw mënuñ koo dàq wa in yaslubhum buy mar azubaaba weñ shay an dara ci liñ leen jiwaloon laa yastanqizuhu duñ mën a xettali seen bopp minu da ufa lott na ak taalibu aji sàkku ga wal madlub ak caka ñuy sàkku maa qaddarullaha delloowuñu yàlla xaqa qadri dëgg-dëgg kemam maa qaddarullaha kemaluñu yàlla xaqa qadri dëgg-dëgg kemam inna laa naka yàlla la qawiyyun aji dëgër la azizun ko tedd la allahu yàlla yastawi yàlla moo tànn mooy tànn minal malaayikati rusulan ay ndaw wa minan naas ak ci nit ñi inna allah naka yàlla samiun déggaakoon la basirun gisaakoon la yaalamu yàlla xam na maa bayna aydihim la ñu jiital wa maa xalfahum ak la ñuy bàyyi gannaaw wa turjaw dees na delloo al umuru mbir yëpp ilallah jëm ci yàlla yaa ayyuha allazina amanu yéen ñu gëm yàlla irka'u na ngeen ruku mokkulu wasjudu ngeen sujud toroxlu wa'budu rabbakum na ngeen jaamu seen boroom waf'alul xayra na ngeen def yiw la'allakum ngir yéen tuflihu na ngeen mën a mucc wa jaahidu na ngeen jihaad fillahi ci yàlla xaqa jihaad yi dëgg jihaad wa maa ja'ala huwa moom yàlla ijtabaakum moo leen tànn wa maa ja'ala yàlla deful aleykum ci yéen fi diini min harajin benn teeng diina amul teeng loo tëll rek am na lu yàlla def ci wetam millata ibrahim lii day mooy ngiru yonent yàlla ibrahim millata abikum seen yoonu baaya ngi ni te mooy ibrahim kuwa moom yonent yàlla ibrahim sammaakum moo leen tuddee almuslimina ay jullit min qablu balaa ngeen di ñëw kon ki topp muhammad ki mu toppoon mooy ibrahim ngir mooy maamam wa fi haza ci alquran bi yàlla moo ko wàccee li yakuna rasul ngir yonent bi nekk shahidan di aji seede aleykum ci yéen wa takunu yéen ngeen nekk shuhada di way seede ala naas ci nit ñi wa aqimu salaat taxawaleen julli bu leen ko faat wa atu zakata julli du wàcc kenn amul kenn ku julli di wàcc maqaamay kenn du yegg ci wàcc julli xanaa xale gu muskallafagul yàlla toppagul kii nelaw fi ak yewwul yàlla topp ko dara
ki yembadi fi ak àndut ak xelam yàlla topp ko dara jigéen bi ànd ak règle te setagul yàlla topp ko julli du julli du woor waaye bu setee dana fay koor gi waaye du fay julli waaye nag toll naa ci maqaama dootuma julliti amul benn nitu yàlla goo xam ne daawul julli amul benn nitu yàlla bu ne njabootam bu leen julli loolu amul du yonent yàlla Muhammad du Aboubacar du Omar du Ousmane du Ali du Alxasan du Alxuseyn du Cheikh Abdul Qadir Jilani du Cheikh Ahmad Tidiane Chérif du Imam Ghazali du Saazali du Baye Niass du Xaadimu Rasul du Limaamu Laay amul benn nitu yàlla bu dul tabax na jumaa tabax jàkka ne néegu yàlla nga ni kalaama naa leen ak moom xanaa kay yaay def sa plaisir bopp waaye nitu yàlla yi waxuñu kenn ko bul julli kon dellu leen ci yàlla maqaam boobu amul ma wa awsaani bi salaati ma dumtu hayyan nitu yàlla yi nit ñuy waxee dégg ko yombul Cheikh Abdul Qadir Jilani moo wax ne ku bàyyi julli fekk yegg goo kéeféer nga ku yegg ngay julli kàccoor nga kàddu googu mooy lan kii julli te foog ne julleem ba mi ngi jëriñ dara yàlla soxlawul julleem ci la ci nama wax yàlla julli dina ko jëriñ yàlla duggul aljana duggul safara yow yaay jaamu yàlla nga am aljana wala nga ñàkk ko am safara lii la waaye dem bay naan julli déedéet di rëkk ay ndënd di tëgg di fecc amul ci benn diir ñi yore ay tabale di ko dóor na ci yooni xaadir la wallahi nekku ci yooni xaadir falaa doon dund Bagdad laa nekkoon bu doon ci yoon bi la bokkoon ma gis ko foofu kon waa këram ñoo koy gën a tëgg waaye nekku fa lii gànnaar la jóge te gànnaar góor ñi duñ ko tëgg jigéen ñi ñoo yore benn ndënd di ci tuur ndox di ko tulli waaye ñett mel ni sabar nga yore ay ngañam di ko yëngal lii bokkul ci diine islam ku ko ci boole it yaa ko ci boole waaye bokkul ci islam fecc amul ci diine wa aqimu salaa na ngeen taxawal julli wa atu zakat ngeen joxe azaka wa atisimu na ngeen ngoy billaay ci yàlla huwa mawlaakum yàlla mooy seen kilifa fanni ama xéewal gi dootul jeex al mawlaa ku toll ni yàlla ku ko am wanni ama xéewalam dootul dakkati an nasir yàlla miy dimbalaa ko suñu xisib la de yàlla na yàlla dimbale yàlla na yàlla jàppale maa ngi leen di ñaan bu kenn dem benn ndogu lu mu métti métti na ngeen ndogoog reer la ñuy boole lépp ñëw ngeen xéewlu ca ñaanal mboolem góor yàlla yi yàlla jàggal leen suñu kanam dimbale leen xettali leen baaxe leen jàmmal leen yàlla na yàlla defal leen xéewal yàlla bu yàlla def seen yaakaar bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen gën a góorgóorlu bu leen toqi mukk bu leen yambadi mukk bu leen dellu gannaaw waaye na ngeen jiital yàlla na ngeen topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla fay sallallahu alayhi wa sallam